diggante ñaq la ak Kewel ndeysaanam xale yi ñëwaat nañu. dimanche 12 décembre. diggante ñaq jariñu ak Kewel dañoo mi-temps woon ñëwaat. Xaadim Samb moo ñu fi woo borom ci bitiri bëre woon nañu 1 minute 44 secondes. lu jiitu Kewel ñaq di jóge fële ñaq suñu ndeyjoor. boo globalisé liñ bëre lépp 10 minutes la. gannaaw bañ bëree ba mi-temps 15 minutes la. Kewel ñaq jariñu. ñoom ñaar ñëpp ndax ñaq fam jàpp. ñaq jariñu ndeyjoor Kewel càmmoñ. bi yoon day gën a gaaw wala dañuy direwaat 15. ñaq aj na gaaw loxo càmmoñ bi la ñaq aj di damanteeg moom loxo ndeyjoor baaraam jiital tànk ndeyjoor wàcc tànk càmmoñ ci gannaaw. oh mépp na Kewel bañ. Kewel jiital tànk càmmoñ jiital loxo ndeyjoor Kewel daa mépp ñaq yuuk. arna ndeyjoor bi di xaar ñaq ñëw mu balaame ko ak benn coup. seen garde yi ñoom ñaar daa wute. moo tax laa ñaq jariñu Kewel métti. waaye xale yi bu leen ñu guddeel. bu leen ñu guddeel béré leen béré bi daan bi ñu ñibbi. an kay woon na ko ñëwal ma ñëw. ñëwaat na moom ñaq ñëwaat na. ñi nag la mën a def jumloo ko moom ñaq Kewel. ñaq Kewel day bañ mu yegg si kawam moo tax muy sànni gauche droite. ñaq Kewel. ñaq di repiler. Kewel ñaq Kewel. ñu ngay xeex ñu ngay raak. ñaq daa bëgg a libéré supporter ak reporter yi caméraman yi ñoom la ñaq bëgg a libéré mais libéré bi na ànd ak xel mu dal. ñaq gëdd na ko pour mu am dara alfa mu dox si kawam. ñaq da doon yooru Kewel sukk teeru ko door na ko ku bu dal. waaw. Kewel door na ñaq ku bu dal. ñaq da ko bëgg a jumloo. soobu na ñaq daa bëgg a dugg si gardam ñaq nu ngay xeexati baaxul. ñaq nu muy baaxultul na gérer boppam. te bañ a jaay combat moom ñaq jëriñu. moom ñaq loolu la bëggoon. daw na jël ko ñaq jël na ko. ñaq jël na ko. ñaq Kewel ñaq am takk na ko daan na Kewel. ñaq jëriñu daan na Kewel. yëkkati loolu ñaq jëriñu daan na Kewel. lii la jëlee bëggoon contact supporter bi la bëggoon. ñaq lu bëggoon am na ko. ñaq jëriñu daan na Kewel. ñaq lu bëggoon. oh oh. supporter. waaye lu bëggoon ngi noonu di yëkkati. ñaq jëriñu. doomu caat. mbooloo mi jëlal ñaq lu andi moom ñaq jëriñu.